alhamdulillahi rabbil alamin assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu bokk taalibe yi yëpp ñu ngi leen di nuyu ci ndigalul Cheikh Mouhamadou Mountakha ñi fii Serigne Touba tey ci kaw suuf di ñaan mu yàgg fi loolu te ànd ak wér ba mottalee mboolem naaj yi moom yëpp ci liggéey Serigne Touba muy kàddu yu nuyoo ak kàddu yu cant ak ngërëm yéen ci jëwriñam ji di Serigne Amdi moom Serigne Modou Mbenda bi nga xam ne moo fi jëmmi maam Cheikh Ibrahima tey ci kaw suuf ñu koy ñaanal mooy taw yàlla dëggal ko sàmm ko moom moo ci mbool bi ñu bëgg a liggéey Serigne Touba ak ñu bëgg a liggéey noonu Serigne Saliou ñu ngi teg nuyoo ko ci sa loxo nga jàllale ko ci sa kilifa yëpp ba mu àgg ci moom di rafetlu bu baax yitte ji ak posté bi taxawaay bi ne ko Serigne bi waxee kon Serigne bi nee na nga santal ko Serigne Amdi bu baax donte ne liggéey bi àggagut waaye ngërëm bi dafa jiitu àggu liggéey ndax Serigne Touba moo waxoon ne xam ngeen nu may xamee ba xam li ma leen sant def ngeen ko wala déet ñu ne ko déedéet Mbàkke mu ne waxtu bu ma santee nit def day ëmb ju ànd ak moom bu jëfee ndigal mu dëkk moom bu jëfewul ndigal nag day dellu si waat ci man dama xamal ne dem naa waaye amu fu ma ne kon na ngeen xam ne ba ndigalu Serigne Touba jógee rek la ànd ngërëmu Serigne Touba kon Serigne bi nee na ñu ngi leen di sant Serigne Amdi ak mboolem akkat yëpp ak mboolem doom yëpp ak mboolem taalibe yëpp ak mboolem taalibe Serigne Touba yëpp nag ndax maam Cheikh Ibrahima day jëwriñu yoon wi di buntu yoon wi kon bu ko Serigne bi sante rek sant na ko mboolem Cheikh Serigne Touba yëpp waaye képp ku yaakaar Serigne Touba rek yaa ngi ci biir la kon Serigne bi nee ñu ngi sant bu baax di gërëm ci seen yitte ak seen pëstéef ak seen taxawaay di ko ñaanal la moom mi nga xam ne mooy borom liggéey di Cheikh Mouhamadou Mountakha yàlla suñu borom dëgëral ko sàmm ko ndax Serigne Touba moo fàggoon ak njabootam képp ku mu fi teg rek nga mate ko sëkk loolu nag dafa bokk ci pagudi Cheikh Abdoul Ahad Mbacké dafa waxoon ne Serigne Touba bi muy liggéey Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam nee na ci biir liggéey bi nag mboolem liggéey bépp doo ko jël def ko ci waxane mu wax nag ne bi mu xamee ne nag amul kenn amul ñaar te li mu yor di lenn te mënu ko jox kii bàyyi kii mooy dafa jël lépp def ko ci waxane woowee nag mu jël caabi ja teg ko ci ki mag mooy ki fi nekkal mu ne caabi ji rek kenn mënu koo yootaan lu ci waaye soxla nag ki ne ki yor caabi bi war a jox moo ne njaboot gépp nag kenn mënta dem ca gaal ga te jaaroo ci ki mag waaye moom it sañu kenn soxla ca te joxal ndax seen àll bi bàyyi ca ne mu wax ca ne mu teg ca ne ci biir loolu nag Serigne Touba bi muy liggéey Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam dafa fàgguwaale ci biir liggéey boobu li ñu tuddee xurbaaniya ndax danaa wër njëkk Serigne bi Serigne Touba bi muy liggéey Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam daa fasaale ci biir liggéey xurbaaniya dootu génn ak njabootam ba àdduna tukki mu wax nag ne moo tax képp koo xam ne nar ngaa toogee jataayu Serigne Touba boobu nee na danañ la peese ak bindeef yëpp ba nga wat leen nga door a toogee jataay ba nee na buñ leen peesee ak bindeef yi te watoo leen nee na Serigne Touba dooleel la ba nga wat leen ñu door daa teg ci jataay ba moo tax képp ku toogee jataay bi nee na lépp loo xam ne aw yiw la muy wàcc ci kaw suuf balaa wàcc fenn dana jaar ci sa kaw nga duy ci ba feesal dell mu door wàcc ci bindeef yi waaye lépp lu di nattu itam balaa wàcc ci kaw bindeef yi dana wàcc sa kaw ba door a wàcc ci bindeef yi moo tax ngeen daal dégg Serigne bi Serigne Saliou Mbacké mas nay nett ne Serigne Touba nekk na ca gànnaar am ci bokki teen bi boobu Serigne bi dafa tëdd wéer ba ma tudd fu mu tëdd ay natt la yu ko daal di kenn ñaa xam lu dul waxtu julli boisee sëñ bi du war ñu fa mu tëdd am kenn ci mbokki taal bi ku ñu xamoo turam la
yéeram sëriñ bi lool ci di wax naan yàlla dafa war a teggi nattu bii ci sëriñ bi teg ko ci sama jëm nee na fa nga ko waxee rek fa saasa waaye dafa tàggoo saw mënut a ju fi mu tëdd sëriñ Tuubaa na ko nattu bi de na xam ne lu toll ne zaratu kenn attanu ko ci li nga ko ci jot rek ndax yëg-yëg bi ma ngir bëgg ko cee dimbali rek moo tax ñu teg ko natt bi ba mënut a ju fa mu tëdd kon loolu sëriñ Tuubaa moo tax suñu diggante lépp fàggul ñi nag kilifa boo xam ne képp ku fi nekkal da mate sëkk ba képp ku yaakaar Sëriñ Tuubaa bu gisee sa jëmm rek dana xam ne kii doy na ko kon ñu ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha yàlla bàyyi ko fi mu yàgg loolu te ànd ak ndax jëmm la joo xam ne bëggul dara ci àdduna yitteem jëpp jaamu yàlla liggéey Sëriñ Tuubaa ak bëgg ñëpp defal waxtu ne dama sëriñ bi de ko xam waaye ku ko xam yitteem génnut jaamu yàlla liggéey Sëriñ Tuubaa ak bëgg nit ñëpp defal yéene leen ko loolu la ko yàlla def moo tax yàlla suñu borom fay ko xol yi jur yëpp marché ji bëgg ko ñëpp nangu ko kon ñu ngi koy